salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllum jubóole ay njaboot képp koo xam ne bëgg nga sa njaboot juboo déggoo teg ci bëggante soppante ba noppi di waxalante lu baax di jëfalante lu baax te képp koo xam ne bëgg nga sa njaboot fu ñu toll ñu déggoo juboo moo xam sa ñëpp ci njaboot gi la moo xam sa soxna la moo xam sa yaay soxna la moo xam daal moo xam képp koo xam ne dëkk nga ak ay nit bëgg leen a boole ñu doon ay benn di xëccandoo di yëkkateendoo di dóorandoo jëfandikoo secret bi te teewlu li ma lay jàngal ndax am na solo am na njariñ tey mu doon vidéo bu am njariñ vidéo bu am solo kon ku rate loo xamul kon mu bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax sax ndax vidéo bi am na njariñ te lépp loo xam ne mu ngi jubóole ab kër wala di jubóole ak njaboot képp koo xam ne yaa ngi waajur génnewuñ la ci te responsable nga xool vidéo bi bàyyi ci xel bu baax jël ko di ko jëfandikoo kër gi am na coow wala amul coow vidéo bi lijjantiwul loolu na nga ko jëfandikoo si nu mu gën a gaawee si wàllum kër gi nga boolee leen ba ñu doon benn ñu déggoo bëggante soppante ku xam lu baax wax ko sa morom kuy def lu baax wax ko sa morom kenn du ci bedd morom ba tey ñu indi leen si mbir mu am solo mbir mu am njariñ muy secret mag ñi loo xam ni képp koo xam ni jël nga ko nga jëfandikoo ko waa kër gi danañ bëggante danañ déggoo danañ waxtaan dañuy diisoo ay mbir ba noppi danañ doon ñoo xam ni ëllëg danañ tuddante ay doom danañ doon ëllëg ñoo xam ne danañ fonkante goo xam seytaane du dugg seen diggante naafeq du fa dugg xarit bu bon du fa dugg jigéen ju saay-saay du dugg seen diggante kenn laa wax mënul dugg seen diggante mbaa di leen jaxase wala di leen boolee si loo xam ne ñoom xamuñ ko musuñ koo doxee musuñ koo dundee tey ma indi leen mbir mu am solo mbir mu am njëriñ si boolee ak njaboot kon ñu àgg ci salaamaaleykum YouTube ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di leen wax ni loo leen bëgg benn ñoo leen gën a bëgg fukk di leen wax ni loo leen man namm maa leen raw gën leen a fuuf maa leen bëggal sama bopp def leen sama biir xol ngeen doon sama dëreeti xol di ci daat muy neex ndeysaan di leen ñaanal nag yàlla barkeel ba noppi def si mbiri tawfiix ak xéewal ba noppi def si sutura ak mucc yàlla def si lépp loo leen fi jëlee rek boroom jëllal loo barkeel ko def ci sutura moom mi nga xam ni mooy boroom kaw ak boroom suuf boroom nguur boroom buuri di leen ñaan mu barkeel ko def ci sutura ba lépp loo leen fi jëlee rek amee ci ndam di wax nag ñi nga xam ne suñu boroom dafa dogal ñu bees ci seen bëgg a bokk ci njàngale xam-xam na ngeen abonné like vidéo bi partager ko ndax am na ci solo am na njariñ partager leen ko fépp waaw mooy li ëpp solo mooy li ëpp njariñ ndaxte ñiy partager ñu ngi leen di ñaanal suñu kéemtalaay kàttan yàlla defal leen sutura mbégte dundu gu ànd ak mucc ak mos si barke ku tedd gi di leen wax ni nag lépp rek ci mbiru àdduna loo xam ne suñu mag ñi bàyyi woon nañ ko fi ñoom ñu ko daan jëfandikoo seeni mbir ñoom ñu ciy gis ay njariñ ak jàmm gu mat sëkk gis nga ñun lu ñu jàppee léegi dund gu am jàmm oto bu seer appartement bu riche nangam ak nangam loolu yëpp baax na te dañ koy ñaanal kenn ku nekk mu am ko waaye bu leen bàyyi suñu maam yi liñ fi ba dem làqu ba jël ko xeeb ko lool déedéet nañ koy jël di ko jëfandikoo ndax nit danga war a fonk sam nonda waaw la nga doon danga ko war a fonk waaw bu baax sax ndax nit amul lu dul li ko fi maamam bàyyil kon fonk ko bu baax moo ñu war te lañu ci xam suñu mag ñi bàyyil ñu ko fi dinañ ko génnee ñëpp xam ko waaw ndax loolu mooy li am solo ndax lu xam-xam bi bari dee ba ko fi moo cay topp tey liñ leen indil nag dafa doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllu jubóole ay nit jubóole ay nit ba ñu juboo kon bokk ku mu mënti doon nag moo xam
ku dëkk ci kër gi la moo xam ku dëkkul ci kër gi la waaye képp koo xam ni jëfandikoo nga ne secret bi nañ la ko waxee nga def ko waa kër gi bokk ko ànd xéewlu ka ca lekk dana jubak morom bi mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllum boole ndaxte mënoo nekk ci kër xale bi ma ngi kaaske dangaa yeew ñaan la lu la teree nelaw nga naan diw moo doon kobaske ni mu tëddee baaxul wàcc ma sa tànk bi nanga ma yooyu yëpp day metti te mag ñi dañuy wax wàcc ma sa tànk dafa fekk ñu bokk lal waaw ñu dëkk kër nag muñalante kon am na lu fa rax kon lépp loo xam ne mën nañ koo jël jëfandikoo ko rek ba waa kër gi mën di juboo ba noppi di mën di déggoo ba noppi di mën di defandoo ay mbir da ci am solo da ci am njariñ te da ngay gis léeg-léeg ñoo xam ne dañuy bokk ci kër wala nekk ci kër ba noppi mënuñ déggoo seen xol yi mënul bokk doon benn te gis nga nekk ci kër mënoo fexe ba sa xol ak sa xolu morom doon benn du sotti dañoo war di fexe saa su nekk ak bés bu ne lépp loo xam ne war na si ay nit ñoo xam ne dañoo bokk ab kër ba seen xol mënul doon benn rek ñu jëfandikoo ngir seen xol doon benn te lay waral seen xol di ñàkk doon benn dafa bari waaw cause yi dafa bari benn lenn dina ci njëkk muy yaama kobos ak kobosooma ci lu ñàkk xolam muy kii xol ba dafa gaaw a jug ndax daa ànd ak seytaane mooy rab bu bon moo nekk ci moom wala ay mbiru maamam mooy dikk ci moom kooku dana fi doon fitna ci kër am koo xam ne dañ naan saraxu kër gi déedéet saraxu kër moom amul waaw dañ naan moom na waajur ba joxe waajur bële daal ngeen jéggal ma ci wax ji joxin boobu moo baaxul waaw mooy xol bu tàng lañ doon ko la suñ borom dogaloon kon yooyu day waral nit doonu fitna ci biiru kër ak lu mu si mënti doon rek incha allahu rabbi secret bii ñu leen indil ku ko jëfandikoo nañ la ko tettalee suñu borom dana dindi loolu ba mu set wecc si diggante nit ñooñu kon bu ko defee secret bi danañ leen ko wax ni ngeen koy jëfandikoo ci nu mu gën a gaawee kon da ngay wut dundu mu di ceeb waaw moom ngay wut ceeb moom ngay wut wala dugub wala mboq moo xam looy togg ca kër ga moom ngay wut boo ko wutee kii ñëwagut kii moom ñëwagut ci kanam lay ñëw nga wut tubayu kilifa gi mooy tubayam waaye waxuma la tubayu njiit laay kii nag tubayum ñoor laa jël mooy caaya moom la nit ñi naan caaya waaye mag ñi tubay ak ñoor lañ koy woowee nga jël tubay ak ñoor gi nga jël dund gi moo xam ceeb la moo xam dugub la nga sotti ko ci ba mu fees nga daal di jël takk ko ba mu dëgër dégg nga takk ko ba mu dëgër daal di koy def ci sa boori ñegenaay ba suba incha allahu rabbi nga jox ko jigéen ñi ñu togg ko waaw mooy yow nag yaa ngi koy def yow mal sabti mooy bésub samedi nga koy def waaw bésub samedi nga koy def muy gaawu bésu gaawu nga koy def da ngay jël kii nga takk ko bu mu dëgër nga ñegenaayoo ko wala nga teg ko sa wetu ñegenaay wala nga teg ko ci sa wetu lal ba boo xëyee suba nga jox ko jigéen ñi nga dindi ceeb bi nga jox ko jigéen ñi ñu def ko yëfu faaleen togg ko ceeb wala yëfu jaaneen togg ko ceeb bu neex faw ma tooñ leen ndeysaan sama kali na mon naa leen ma nag noonu ngeen yi def jox leen ñoom ñu togg ko buñ ko toggee ba noppi bu ko defee nga teg ko ci digg kër gi ñëpp xéewalu na ko togg añ rek kon da ngay peser li nga xam ni moom la ñuy sóor bu nekkee 2 kilos la ñuy sóor nga peser 2 kilos nga def si tubéy ji 2 kilos bu nekkee 3 kilos nga def si tubéy ji 3 kilos bu nekkee 4 kilos nga def si tubéy ji 4 kilos bu nekkee 5 kilos nga jël def si tubéy ji 5 kilos ak li ñuy sóor rek ak nu mu mënti doy moo xam dafa bëri moo xam dafa tuuti ak nu mu mënti doon rek incha allahu rabbi boo ko defee si tubéy ji fanaanoo ko ñu ci lekk rek sa ceeb boobu danañ juwoo ba doon benn xol yi dana yàlla dana ko boole def si wa alxayatu xale man xabatan min ni mbëggal gu tar si seen diggante ñu bëggante te fonkante dégg nga bii mooy pour ku nekkee ku góor la wala ku jigéen ñi mën na koo def bu jëkkëram nekkee foofu bu sa jëkkër nekkul foofu nag wala yow mu jigéen yow ku jigéen ki ay kilifa kër gi
nga bëgg ko defal say doom wala sa jëkkër dafa génn àdduna bu yàgg wala sa jëkkër da ngeen a tàggoo bu yàgg da ngay jël ndox moo xam ne yaa ci jàppoo ci juróomi waxtu yépp bi nga jàppoo julli suba moo xam fajar nga ko julli moo xam heure boo julli suba heure boo yeewu julli suba jàpp googu nga njëkk a jàppoo ngay jël nga denc ko boo demaatee ba ngoon tisbaar jàpp ga nga jàppoo julli tisbaar nga denc ko jàpp ji nga jàppoo julli tàkkusaan nga denc ko bi nga jàppoo julli timis nga denc ko bi nga jàppoo julli gee nga denc ko boo xëyee suba nga ut geñ ak tubéy joo xam ni mën na goney kilifa wala mën na mag ñi kilifa bu nekkee dem nañ ba am fukki at wala ñaar fukki at it baax na xoolal ku leen mag koo xam ni am na 60 ans wala 40 ans mat na leen kilifa nga jël ko ndax ña ngi ko daan defal si geñ ak tubéyu imaam waaye loolu dafa jafe léegi waaw da nga jël ku leen mat kilifa rek geñ a tubéyam nga boolee ko ci boo leen mënu woo ñu naan ci nga fexe koo def sa ndoxum naan ba ndox ma nga xam ne bii nag doo ko toggaale danga koy def ndox ñu naan ko wala nga boole ko glace def ko ci lu sedd ñu xéewalu ci moo xam soow la wala moo xam jar la ñoom ñu xéewalu ci dégg nga noonu nga koy jëfandikoo dégg nga bu nekkee nag ki nga xam ne du jullit moom boobaa du jël ndoxum njàpp dégg nga du jëlum ndoxum njàpp wala mu doon koo xam ni daanaka kenn xamul julli la am déet waaye du julli daal waaw du julli te ba noppi turu jullit la yor kooku boobaa bu yeewoo suba day jël ndox mi guux si balaa moo wax ak kenn mu gàllandiku si ndox mi da koy jël yëngal ko ci gémmiñ gi ba mu saf sàpp koy jël nii xojox ko ci gémmiñ gi balaa moo wax ak kenn tëfli ko ci ndox mi jël géñ ak tubéy def ko ci daal di koy bàyyi ba mu yàgg tuuti mu dindi ko comme mën na koo xooj 30 minutes rek mu dindi ko bu ko mënul xooj na ko ci dugal nii génnee dégg nga bu ko paree mu boole ko lu sedd incha allah ñam ko jox ñu xéewalu danañ ko déggal te heure bu waxee danañ ko déglu danañ jëfee la mu wax waaw dafa xaw a rax nopp nag waaye dama doon xool yoon boo xam ne jigéen ñi danañ ko jëfandikoo waaw xaw na rax nopp waaye maa ngi ciy jéggalu bu baax waaw dégg nga waaw lu mu si mënti doon nopp man bëgguma ko di joxe parce que dafa am ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo yoon yu saay-saay dégg nga kilifa yi may woon ak di ma ko wax maa ngi ciy jéggalu bu baax lii ma joxe xaw naa ni xaw na koo rax waaye bëgg rek ñëpp jariñ tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am solo yu am njariñ yii nag bés boo ko jëfandikoo baax na bii moom bés boo ko jëfandikoo baax na bii nag bésu samedi nga koy jëfandikoo ñu togg ko dimanche bi dégg nga waaw ñëpp xéewalu ci kër gi ku fa dëkk ku fa dëkkul waaw moo xam waaw bu nekkee ñoom dajewuñ nga tibbal leen kon di leen suivre vidéo yu baax ndax moom ñoom bu nekkee kee day xëy kii xëy wàcc kii xëyut wàcc nga tibbal leen bool ku nekk bu wàccee jël boolam lekk dana jubóog moromam dégg nga bu ñu musul coow it duñ mës a coow buñ nekkee dëkk si coow it dootuñ dëkk si coow bu nekkee ay doomu baay ak doomu nijaay danañ jubóo doomu nijaay ak doomu baay danañ jubóo ay doomu baay rek danañ jubóo képp koo xam ne yaa ngi nekk ak moom ci kër rek incha allah bëgg ci moom jubóo boo jëfandikoo niñ la ko expliqué incha allah wu rabbi danañ jubóo di leen ñaanal yàlla barkeel def xéewal def jàmm ci njaboot gi jërëjëf ba beneen ñu incha allah ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo jërëjëf mucc ak mos